fukki waxtu ak ñaar jot sënkam ci studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass waxtu woowee jot fépp ci biir réew mi dal leen jàmm ci xibaar yi. la ca gën a fës sa bokk na ci mbirum njàng ak njàngale ak kuréel gii di G7 ëmb ay jàngalekat ñoom soobu nañ ci ab gréew ni ki tey ji ak ëllëg ci ajjuma ji li ñuy naqarlu bokk na ci seen naataango ba ñu faat ca diwaan bu Njaafat ñu ne lii la ñu bëgg mu daal di dakk waaye itam kiñ ci teg loxo yoon rëq ndigam daan ko daan bu diis boo xam ne keneen du defati lu ni mel ñàkkum kaaraange gi jàngalekat dund ci l'école yi loolee yëpp ñu ne bëgg nañ saafara am ci nu mu gën a gaawee yaatal gi yëpp dinañ ci teewlu IEF bu Kaolack ci reportage bu Fatou Kiné Sow Thiam leneen ci xibaar dinañ ci wax ak ñeneen ñuy manifester ni ki ëllëg ci ajjuma ji ca place de la nation coalition Yewwi Askan Wi ak kilifa yi ñoom li ñuy naqalu nee na ñetteelu mandat coow li ak ni muy xeeñee ci réew mi duñu ko seetaan leneen lu ñuy ŋàññi mooy rapport Cour des comptes yéexintal gi am ci liggéey bi ñu ne itam violence yi ñuy nemmeeku ak recul démocratique bi am ci réew mi loolee yëpp waa coalition Yewwi Askan Wi nar cee amal manifester ëllëg ci ajjuma ji mu yemboog jamono ji nga xam ne ñiy jàppal tànk njiitu réew Macky Sall ñoom takku nañ ba dëgër di bàkku nee nañ président Sall mooy doon seen candidat ci présidentielle yi atum 2024 dinañ dem ca diwaan bu Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar foofee itam waxtaanee ak ñi seq mbayum dër ñooñ di ci yëngatu am na ay jafe-jafe yu ñu bécc ci table bi bokk na ci seeraayu jiwu gi seeraayu engrais gi nee nañ itam bu ñu bayee ba noppi produit yi dafay faral di yàqu seeni yoxo amuñu fu ñu ko denc ngir jublu ci njaay mi ñu ngi sàkku ci nguur gi dugal ci yoxoom dinañ dem foofee ca Thiès fekk fa suñu ndaw Ndey Diallo ginnaaw loolu xibaaru biti réew yi Fatou Kiné Sow Thiam moo ñu ko yëral tàggat yaram ngeen coach Diak Abdoulaye dinañ ko ndar keppee ak li ëttu yéenekaay yi xëy fësal tey mbirum Seydina Ousmane Ndiaye lay doon mu yem boog li gën a fës ci bopp xibaar yi niskis ginnaaw bàkk bi ñu dugg ak yéen ci yaatal gi ak faram fàcce bi. xibaar yi ak Ami Thiam. feggoo ci ak Amadou Diallo ci wàllu machine yi dégg-dégg mën a leer Ali Diallo faree ci partie digital bi ngeen ñu teelu en direct fii ci Kaolack nangaan lew nañu seen immeuble Ahmed Khalifa Niass ci studio Zeyda Fatoumata Zahra Ibrahima Niass xibaaru digg bëccëg gi dañ koy dooree ak na ma leen ko junjee woon ca bopp ba kuréel gii di G7 amal ab gréew banque seeni yoxo tey ak ëllëg ci ajjuma ji ñoom nag li leen naqar yi mooy seen naataango ba ñu faat ca diwaan bu Njaafat ñu ne lii la ñu bëgg yoon sëgg ci liggéey ba kiñ ci teg loxo mu rëq ndigam daan ko daan bu diis boo xam ne kenn dootul def lu ni mel violence ñu nemmeeku ak ñàkkum kaaraange gi ci jàngalekat yi loolu yépp ñu ne bëgg nañ nguur gi indi ci saafara loolee sax moo waral ñi nga xam ne ñooy ay jàngalekat faree fii ci Kaolack amal nañ ab sitting démb takk ay morceau yu xonq di naqarlu seen naataango ba ñu boom tey sàkku itam kaaraange gën a am ci jàngalekat yi boobulee doxum ñaxtu suñu ndaw Fatou Kiné Sow Thiam moo ñu fa teewaloon ñu teewlu ko. ginnaaw anam bu ñaaw bi ñu faatee seen benn naataango ca Njaafat jàngalekat yi nekk ci IEF département bu Kaolack daal dinañ génn ci mbedd yi ngir ñaaw lu li ni mel Adama Koli secrétaire général bu commune bu Kaolack. li ñuy dajale fii mooy dañoo am suñu benn collègue muy camarade encore jàngalekat bi tudd Bassirou Mbaye te muy servir ci école bi ñuy duppee Théophile Troupin bu Njaafat mu bokk ci IEF département Kaolack kooku la benn waay te li ñuy wax sax mooy ancien élève am la moo ko jàngal CM2 kooku fekk ko ci néeg ba mu nekkoon di corriger kay élèves yi composition boo xamante ne si ëllëg sa maanaam ci vendredi bi la ko waroon a delloo mu fekk fa ko fa ak ay gourdin di ko assommé dóor ko ba waa ji nekkoon ci coma ba démb la ñuy annoncé ne dafa gaañu léegi nag dañoo bëgg a woo état wu Sénégal loolu tax ñu dajaloo fii ci kanam suñu kilifa yi nga xamante ne ñii ñoo ŋànk éducation fii ci Kaolack. Adama Koli dellusiwaat di xamle ne ñoom jàngalekat yi ñoo ngi sàkku kaaraange waral ñu daal di bank seen loxo démb ak tey. enseignants yi dañoo lot enseignants yi dañoo sonn te dañoo soxla sécurité boobu ñoom ñoo ko war a sàmmal enseignants yi dootuñu nangu enseignants yi dañ leen di toroxal léegi ci école yi dañ leen di def lu ne laka sudul noonu kenn du wax léegi nag yemuñu foofu faat bakkan loolu moom mënuñ ko accepter mënuñ ko nangul kenn donc li ñuy laaj état laaju ñu leen len ñun jàngalekat musul laaj privilège li ñuy laaj mooy suñu kaaraange suñu sécurité ñu sàmmal ñu ko loolu nag duñ ko maye tey nag rassemblement parce que ba ñu yëgee décès bi démb la ñu ne tey kenn bu mu xëy école te bu ngeen seetloo sax bu ngeen demoon ci école yi amul école préscolaire yi ba ci diggu doom yëpp lycée yi amul kenn ku jàng. Pape Amad Faye secrétaire général département bu Kaolack moo ngi xamle ne dinañ def seen këntulaay kàttan ngir jàppale famille bi nga xam ne Bassirou Mbaye daal dina ko fi bàyyi. gannaaw bi mu wujjee boromam je crois que loolu moo ci des mooy actes yi ñuy poser pour accompagner famille en tout cas au niveau de l'IEF ñun organiser wu nañ et je crois que aussi au niveau des CODEC au niveau de l'équipe pédagogique de Ndiaffate mais également au niveau des organisations syndicales nit ñëpp dinañ jóg dem mobiliser wu pour xool nan la ñuy soutenir pour accompagner leen parce que famille bu ndaw la fi bàyyi ay tout tànk la fi bàyyi donc au delà décès bi
naqarlu nañ ko ñu koy méttitlu mais quand même li ëpp solo mooy que ne dem na wuy ji boromam ñu ñaanal ko yàlla xare ko aljana mais li gën a am solo mooy ñu accompagner tout tànk yi mu fi bàyyi ak waajuram yi nga xamante ne moom moo nekkoon seen yaay. ci fàttali Bassirou Mbaye jàngalekat bi ñu faat moo ngi gaañoo fële ca hôpital bu Fann ginnaaw fukki fan ak ñaar yu nekk ci coma ki ko rey nekk jamono ji ci loxo yoon. jërëjëf Fatou Kiné Sow Thiam ba tey dañuy desandi ci grève boobee nga xam ne G20 wala boog G7 xàppati nañ ko muy kuréelu jàngalekat yi ci réew bu Sénégal ngir rek naqarlu seen naataango ba ñu boom loolee nag kuréelu parents d'élèves yi ñoom rafetlu wuñu ko ndax jàpp nañ ne coow li mbirum privé la waruñu ko rek indi ci penc mi ba tax ñuy bank seeni ay yoxo fii ci Kaolack nangaan ñenn ci askan wi ñoom jàpp nañ ne grève bi lu war a mën a nekk la ndax faat bakkan moom dafa jéggi dayoo te sax lii jàngalekat yi war nañ koo xeex yaatal gi ak micro trottoir bu Aminata Niass. affaire enseignant bi ñu rey moom ñu naan ay enseignants yi ndax jar nañu grève wala jar nañu bañ a grève nit mbokkam la même bu fekkee ne ñoom dañ fa jaaree préfiso am lu ñu daan mbébét mu jaaree fa indi leen loolu ba tey nit mbokkam la man su fekkoon ne tey jii may président enseignants yi su lii amee dama naan leen nañ def grève parce que gis nga rey yii tant que defuñ ko rey ñu rey lu du fi jóg amul xale la amul mag la amul ndaw la parce que lii dafa ñaaw téye nit di ko dóor ba mu dee seen collègue jàpp nañ ko faat nañ ko ci anam yoo xamante ne teewul noonu peut-être loolu moo taxaw ñu ñëw toog boole seen doole daal day grève pendant 48 heures loolu c'est normal mais mën naa wax ne mënoon na 24 heures quoi débrayage de 8 heures à 9 heures ñu wàcc grawul mais quant à 2 3 jours 4 jours loolu leneen la quoi peut-être tamit ni ñu waxoon ne ñoom dañ koy def dañuy grève si nga xamante ne ñi nga xamante ne moom mooy indité bi ñoo xamante ne état bi nekk joxu leen ko peut-être tam mën nañ tam loolu tax tamit moo tax tamit ñu doon romb dañ continuer rek grève bi bon de toute façon moment état bi dafa war a gëstu enseignant yi ndax moom réew mënul dox sans enseignement. dama xamul ban Sénégal lañ ne man xamatuma si ban Sénégal lañ ne jàpp nañu di rey comme xar ba pare yow bu ñu payee ñu wutal la ay kayitu dof wala ñu tëj la même pas 2 ans wala ñu ne dafa amoon problème mu ay rab ak yi nañ bàyyi loolu rab jàppul kenn ñoom ñooy jàpp rab yi bu fekkee ko rey ñu rey la léegi ñu bàyyi affaire naqar bi tamit lu fa métti rek moo tax ñuy def loolu waaye jaru grève comme que jàpp nañ waa ji rek c'est tout suñ ko jàpp doon sax ñu mën a wax mais comme que jàpp nañ waa ji jeex na parent de moom si ñaar yëpp lañuy naqarlu parce que kee ñu rey moom am na parent ñoom tamit seen doom yi tamit dañ bëgg a jàngi ñoom ñaari naqar yëpp leen am grève moom benn journée sax doy na ci. Jafala FM. mangoo ko ñu wutali ci Sky benn dëkk ñaari gaar li bokk ba tey ci la ma leen junjoon ci bopp xibaar yi foofee nag ca diwaan bu Thiès ñi yëngatu ci mbayum dër ñoom ñooy yëglu be ci seeni ay jafe-jafe ci table bi nee nañ jafe-jafe yi bari na bokk na ci seeraayu jiwu gi ak seeraayu engrais leneen lu ca yokku saay bu ñu bayee ba noppi produit yëpp dafay faral di yàqu seeni ay yoxo ndax amuñu bërëb yu ñu ko denc ngir mën a soobu ci njaay mi jafe-jafe boobee yëpp becc nañ ko ci table bi dañ ciy ànd ak reportage bu suñu ndaw ca Thiès Ndeye Diallo. lii di mbayum dër nekk na liggéey boo xamante ni lu métti lool la ñi nga xamante ni ñoom ñoo ciy yëngu di xamle ne yenn ci ay matuwaay mateewul te it jafe-jafe yu rëy lañ ciy jànkuwanteel Ali Ndiaye nekk président filière oignon. problème de semence maanaam tey jii nii boo xoolee moment bi ñu toll heure bi daan fekk ku ci nekk même boo dugalagul am nga sa jiwu moom ma nga tege li nga soxla woon ci tonnage bi nga bëgg li nga doon bëgg ci engrais même boo ko jëndagul am nga xaalis boo xam ne disponible na à côté mais ñaar yooyu yëpp ren remarqué nañ ni dafa am jafe-jafe parce que moment bi nga xamante ne tey mois de novembre bi ñu njëkkee woote ti waxtaan ci lan mooy jafe-jafe baykat yi ak commerçant ak transport lépp loo xam ne rek lu nit di soxla la ci jamono ji ñu toll waxtaan nañ ci ba wax ci ni carrément il fallait que ñu def le tout pour semence bi mën a teel a ñëw jafe-jafe yi am mooy dem ci tool yi nag ku nekk yaa ko def sa bopp loolu nag mu xaw a indi jur ay jafe-jafe ay njàqare yu métti mooy nit ñi amuñu jiwu pomme de terre ñenn ñi amuñu jiwu soble yemu ca di xamle it tamit lu jëm ci njëgu engrais gi cher na lool te it gis ko sax jafe na lool. engrais bi cher na daaw li ñu daloon teewoon nañoo jël suñuy wax ko état bi carrément bind jox ko ne ko nag nga jéem a jël ay mesures pour ren mu mën a mucc ayib ci loolu mais defe naa loolu dafa mel ñoom tenir ñu ci compte moment bii ñu wax ak yow gis ko nag moom moo ñu të engrais bi am na fi ay usines ay bërëb yoo xam se ne nee nañ ña ngi fay defaree engrais kon nag Sénégal war na mën a dépasser fi mu toll. ba tax na ma ngi sàkku ci état bu Sénégal ngir ñu daal di leen taxawu ñoom ñi nga xam te ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu mbéyum dër ngir rek jafe-jafe yi nga xam te ni moom la ñuy jànkuwanteel mu daal di amub saafara. li ñu bëgg mooy état bi ne wëlbatiku waxtaan ak acteurs yi nga xam seen ñoom ñoo nekk ci tool yi waxtaan ak ñi nga xam seen ñoom ñooy bay nañu jàppale mbayum Sénégal rawatina mbayum dër xam nga mbayum dër bi ay centaine de personnes ñoom ñoo ci nekk di ci liggéey beneen li njëkk a nekk problème mooy bi nga fi dalee dox ba tey tourné nga gis nga gisoo benn matériel agricole ci biir tool yi machines yi ñuy soxla gisu leen ko bu ñu paree nag lan mooy problème mooy fu ñu ko denc bu ñu fexee ba fàggandiku fu ñu koy denc dana tax moment bi ñuy egg ci production bi manqué ñun dafa seet ñu génn li ne ci chambre
Fadi. mu nekk liggéey bu métti lool mbayum tër li ko waral nag mooy lu jëm ci wàllu engrais gi ak kit jiw gi jafe na daal di koy am ba tax na Ali Ndiaye jiite ñiit yi baykatu tër fii ci région bu Thiès jukki jafe-jafe yi nga xam te ni moom la ñuy jànkuwanteel te it di xam ne jot na ñu daal di leen ci jàppale ci ni mu gën a gaawee Ndeye Diallo fii ci Thiès rajo Jaflay FM. jokke njël Ndeye Diallo foofee ca diwaan bu Thiès beneen xibaar ñu àddu ci mu soxal kilifay espagnol yi ñoom nag daal dinañuy fësal ne tas nañ ab organisation boo xam ne dañu doon yëngu lu jëm ci ay déchets électroniques yoo xam ne moom la ñu yoroon lu tolloog 5,000 junni ci ay tonnes ci déchets électroniques loolee ñu ngi leen tasee wala boog tegee leen loxo ca île bu Canaries ab xibaar la boo xam ne nag fësal nañ ko ñu ne jubluwaay gi mu ngi nekkoon réew bu Sénégal Nigéria Mauritanie ak Ghana yaatal gi ci boobule bataaxal suñu ndaw Nafissatou Gueye moo ñu ko yeral. niki démb ci àllarba yenn ci autorité espagnole yi nag ñoo annoncé ab démantèlement bu nga xamante ni si rek yenn ci kuréel ya bàyyeekoo ci île du Canaries ñoo ko envoyé ci yenn ci pays africains yi mu toll ci 5,000 tonnes yu nga xamante ni si rek ay déchets électroniques la yu dangereux ñu wax ko yónnee fu ci mel ni ci réewum Sénégal Nigéria Mauritanie ak foofu ca Ghana te lu ni mel nag day jural gàllankoor ci yenn ca askan ba waral nag douane bu garde bu civil espagnol bi nag ñoom ñoo démasqué yooyu les criminels nga xamante ni si rek ab musiba la ñu bëggoon indi ci yenn ci réewum africain yi ba tax na sax ñu ngi xam ne nag boobule matériel nag bi ñu koy transporté coûté leen lu toll ci 1 million ak xaaj ci yooyu les déchets nag ñu ngi ko defoon ci ab bateau bu nga xamante ni si rek destination ba ci ñeenti pays yooyu ñoom ñoo ko tax a jóg waral nag ñu interpellé ci lu toll ci 23 doomi aadama leen di toppee nag bokk na ci délit bu nga xamante ni si rek ñu ko duppee rek lépp lu jëm ci wàllum nasaxal alam bi waaye nag la ci gën a doy waax ñoom nag ñu ngi xamle ni yooyu les déchets nag pour ñëw dugal ko ci réew mi nag dañu am partenariat ak yenn ci entreprise fare ci réew bu nekk waral nag ñu fësal ab sonnette d'alarme ngir rek yenn ci réew africain yi xamante ni si rek bokk nañ ci ngir rek ñu gën a mën a saytu mbir yooyee ndax rek boobule déchet la ko composé rek bokk na ci mercure plomb cadmium l'arsenic ak lii di phosphore te ñoom nag ginnaaw bi ñu ko saytoo ñu ngi xam ne ni nag lan ca def daanaka dara baaxu ca lépp rek ay gàllankoor la jëm ci askan bi rawatina nag ci alam bi. jërëjëf Nafissatou Gueye ñu àddu ci leneen lu soxal jamonoy seddaay bi nga xam ne commencé na dugg ndànk-ndànk fii ci diwaan bu Kaolack nangaan dañoo nemmeeku ne ñu bari ci askan wi dañoo soppi seenu ko colka nañ ko doon amalee bokk na ci takkum lunette loolee nekk na lu ñu nemmeeku ñu ci bari nag jàpp nañ ne loolee daf leen di gën a aar jëmale ci seeni ay gët rawatina ñenn ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllum liggéey jaaykat yi nag ñoom jamono ji nee nañ seen café saf na suukar ndax client yi ñu ngi ñëw di jënd si lunette yi ñu teewlu yaatal gi ak micro trottoir bu Nafissatou Gueye mi leen seeti woon. am na ñoom tamit bu leen poussière bi sonalee waaw ñu takk ay verre loolu demee nag yu góor yi mooy gën a dox ñu ngi sant yàlla. verre yi te ñun si karo la ñuy yëngatu parfois température bi quoi mooy ñëw siñ bët yi ak tàngaay beeg poussière yooyu quoi moo tax ñuy ñuy protéger si ñuy bët yi quoi te poussière bi moom muy loolu baaxut waaw daa sensible ba noo ko mën a aaree moom da siy baax. Kaolack ni mu mel moo tax tàng na bëri na poussière en plus tamit da lay dimbale ci ngelaw léeg yooyu noonu quoi déjà yow say bët ngelaw li baaxu ci ak poussière beeg yooyu mën na yàq say bët mais man moom tout le temps damay takk verre guddi ba guddi laa koy teg. mën nga ko ñëwee ci xibaar yi wàddu ci mbirum politique ak coalition Yewwi Askan Wi ñoom nag ab manifester lañu joxante dig daje ëllëg ci àjjuma ji ca place de la nation lañ ko na ma amalee boobule doxum ñaxtu nag wala manifestation bi ñu ne jafe-jafe réew mi lañ ci amal taxaw seetlu la ca gën a fës bokk na ci coowal ñetteelu mandat ñu gis na jamono ji dafa mel ni luy xeeñ ci réew bu Sénégal kilifay coalition Yewwi Askan Wi ne duñu ca dal leneen lu ñu bëgg mooy yoon tëddee njaaxaanaay ci réew mi recul démocratique métti lañu nemmeeku ci réew mi te loolee duñu ko seetaan ci raayu dund gi bokk na ci itam ñi ñu jàpp ne dañ leen a teg loxo ci kaso yi ñu ne ay détenu politique képp lañ loolee xamle nañ ko démb ba ñuy amal jono ak taskatu xibaar yi kilifa yi bokk na ci kii di Khalifa Ababacar Sall Déthié Fall ak wala boo kii di Ousmane Sonko ñoom ñëpp yëkkati nañ ay kàddu yaatal gi dañ leen di teewlu ci micro suñu ndaw ca Dakar Seydina Aline Diop.
Le 6 également, comme nous avons fait le conseil de casserole, nous avons fait ce rassemblement partout pour que l'opinion internationale, en plus de l'opinion nationale, xamni le président Macky Sall jeexal mais di ko xamal mooy lu mu ko jaral nañu ko. képp ku ànd ak ñun képp koo xam ne xemmeem nga ñu sax muy sympathisant dañoo bëgg ndaje boo xam ne ndaje bu particulier la mun nañu toog ba jeudi wala ajuma si suba ñu ne interdit nañu manifestation génne seen i char de combat dem teg loolu bokkul si ngor barki démb ba tey fële ci sama dëkk man ay ndaw yoo xam ne ñoom ñoo ne seen gannaaw ñoo ngi leen may ñuy xëy su ba ngoon jot ne dañuy manifester te su doon ndaw Yewwi Askan Wi ñu dóor leen balu fetal ñu leen Yewwi Askan Wi du leen ci lâché mukk du bàyyi dossier boobu mukk te duñu ci tàyyi mukk. ma ngoog bokk na ca la ñuy ñaxtu muy rapport Cour des comptes itam jubluwaay gi ak liggéey bi jamono joojee waa coalition Yewwi Askan Wi mën nañoo wax kujje gi ne duñ dal ci coowal ñetteelu mandat ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk njiitu réew mi Macky Sall ñoom ñu ngi bàkku ne président Sall mooy nekk seen candidat ci élection présidentielle atum 2024 loolu bokk na ci nañ ko gën a fësalee ay ndaje yoo xam ne yu ci baree bari ñu ngi koy amal fii ci diwaan bu Kaolack nangaan ñeneen ci askan wi jàpp nañ ne président Sall xelam sax warul daj lu jëm ci wàllum ñetteelu mandat ak ñi nga xam ne ñoo koy jàppal tànk itam war nañoo noppi ci coow li yaatal géeg reportage bu Aminata Niass. si jamono ji waa coalition Benno Bokk Yaakaar nekk si seen njaayum carte ak itam woote ndaje ngir njiital réew mi Macky Sall am ñetteelu mandat si loolee askan bi am nañ si gis-gis Ali Mbaye moom di xamle ne lii lépp rek làmbatu la bu nooyee rek ñu jàlle la ko. bu fekkee ne dañuy wax problème mu mandat ni dañuy làmbatu ba xam Sénégalais yi fan nañ toll barke dem booy jaay rek moom toujours ñu yóbbu ko vaar barke dem booy jaay gis nañ bi Abdoulaye Wade di wax fi problème troisième mandat nit ñi dañoo lànkonu constitution la mais constitution kenn du ko changé kenn amul droit changé ko Macky Sall man mosuma dégg mu wax ne day def troisième mandat mais entourage am ñoom ñooy wax ne troisième mandat parce que nee na waxuma oui waxuma non ñoom ñi ko entouré ñoom ñooy wax troisième mandat mais Macky waxul troisième mandat di dañuy làmbatu nag pour bu nooyee rek ñu jàll. waa ji ñu fekk ko ci place am di wuyoo ci turu Alsane Mbaye bokk gis-gis ak naataangoom bile. APR bu nekk nii côté bu nekk làmb nañ ko mu dëgër fi mu nekk loolu lañ bëgg a def ku ci nekk di xool sa bopp ndax li nga amoon ci ay nit ndax ba léegi wàññeeku na wala wàññeeku ay sargal Pape Demba bi tey ay sargal diw mais amul benn njëriñ dañuy peere xool seen poids fu ñu toll te gis nga ñoom bu ñu bëggoon noppalu waxu la troisième mandat quatrième mandat dañuy jéem a nangu lu yàlla def troisième mandat quatrième mandat bu ko APR doon xëcc bu ko mënu koo am fu mu toll nii. ba tey Ali Mbaye di dikkaat ne troisième mandat bu ñu ko defee dina nekk luy jur coow. bu Macky la woon tey jii wax ne day def troisième mandat coow dana am parce que ñoom ñoo ko njëkk a bañ Macky moo njëkk a wax ne lii amut. ëlbateeku na dafay am day indi coow rek moo tax man de dama ko ragal trop bu waxee ne day def troisième mandat dana am coow moom xaw ma nag ni muy mujjee après mais dana am coow. ngir waajal troisième mandat wu njiitu réew mi président Macky Sall waral ñu nekk ci njaayum carte gu métti ak woote ndaje lu ñu mel tey xel lool ab laaj nag daal di samp troisième mandat dina am déet ñenn ñi am si gis-gis yu wute waaye lu si mënti doon nañ ko bàyyi yàgg bawul dara. ma ngoog Aminata Niass comme ni nga ko waxee coalition Yewwi Askan Wi nee nañ déet ñetteelu mandat du am naka noonu njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany moom itam nee na président Sall kenn du ko seetaan muy amal ñetteelu mandat ci réew mi Bougane Gueye sax yokku na ca ne am na saafara ci li nga xam ne moo di luubalum koppar ci réew bu Sénégal moom gis bés bu nekkee président te itam nekk candidat ci 2024 bi dina teg li nga xam ne rek moom moo di ay jéego bokk na ci rek gën a jox ay jumtuwaay renforcer corps de contrôle ci réew mi waaye itam criminaliser lépp lu jëm ci détournement deniers publics Bougane Gueye Dany moo xamle lu ni mel démb ba muy amal janoo ak taskatu xibaar yi dañu koy teewlu ci micro suñu ndaw ca Dakar Seydina Aline Diop. bi coow rapport Cour des comptes bi jógee ñun dañu leen wax ne dañu am mbébét criminaliser dëpp keesu buur mooy détournement de deniers publics parce que nag mënuñu nekk ci réew moo xam ne nit ñi alalu réew mi dañu koy saax-saaxee nu mu leen neexee corps de contrôle yu mel ni Cour des comptes ak IGE il faut ñu jox leen possibilité ñu mun a def ay poursuites sans pour autant jaar ci parquet ku def 130 communes def 222 000 voix boo ko bàyyee mu dem 560 communes du tukkal àdduna du ñu permettre Macky Sall mu mun a forcer pour dem troisième mandat. ma nga ko ñetteelu mandat la ñuy bañ a dégg ku jéggi ci réew bu Sénégal Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar la ñuy wutali ak maire bu Thiès Nord Birame Souleye Diop moom mi xamle woon ne dafa noppi ngir tekki ndombol tànkam ci weeru janvier bi ñu nekk ca poste maire ba mu nekk foofee ca mairie bu Thiès Nord Birame Souleye Diop ne lu jëm ci cumul mandat moom mosu caa ànd te bokkoon na ci ñi koy xeex moo waraloon mu ne ci weeru janvier bi lay tekki ndombol tànkam loolee nag ñi nga xam ne ñooy waa Pastef ya faree ca foofee
foofee ca Thiès Nord nee nañ duñ ca dal section communale bu Pastef Nord la ñu xamle sax mooy Birame Souleye Diop bu mu tekki ndombol tànkam na wéy di leen gunge loolee la ñuy sàkku ca moom kon dogal bu mu jël na ca deltu ginnaaw démb lañ ko xamle Mouhamadou Diakhaté mooy vice coordonnateur Pastef bu commune bu Thiès Nord dañ koy teewlu ci micro suñu ndaw ca Thiès Ndeye Diallo. gisu tey bi nag gisu population thiessoise yi la parce que ñoom une fois de plus ñoom wane nañ ni ñoom ñooy xool ku leen neex ñu jiite leen kaw loolu moo waral fan yi yëpp ngeen di déggaat donc ay commentaires par rapport ak décision bi nga xam ni suñu maire monsieur Birame Souleye Diop jëloon na ko te mooy bàyyi maire yi donc population yi ci seen i intervention seen i tànk ci seen i dox ak ci seen i manin wane nañ ni ñoom ñooy xool ku leen neex mu jiite leen frère coordonnateur Birame Souleye Diop ci lu ñu fekkee ak ci lu ñu fekkewul ci lu ñu xam ak ci lu ñu xamul sénégalais yi nekk ci bitim réew nekk ci biir réew mi ñi nga bokkal fii Thiès sàkku nañ ay daje yu baari ngir toog ak yow saafoo ak yow dénk la benn kàddu rek te kàddu boobu mooy Birame Souleye Diop bul bàyyi suñu maire yi te ñoo ngi jot ci ay xabaar ni fan yii ñu jëm am na ay daje yoo xam ni population yi tamit ñoo ngi koy waaj a def ngir benn kàddu kese mooy Birame Souleye Diop bul bàyyi suñu maire yi ci kaw loolu nag ñun section communale Pastef Thiès Nord dañ la bëggoon xamal ni la ñun dañoo fas yéene fekki askan wi ci seen bëgg-bëgg boobu la section communale Thiès Nord composante yépp moo xam muy jeunes yi moo xam muy jigéen ñi moo xam muy mag ñi ñoom ñépp ak cellules yi nga xam ne installé nañ leen dans les 21 quartiers de la commune ñoom ñëpp def nañ benn dang fekk ci askan wi ci seen bëgg-bëgg boobu mooy Birame Souleye Diop bul bàyyi suñu maire. xibaar yi bitim réew. xibaaru biti réew yegsi nañ ci mbirum Fatou Kiné Sow Thiam lay doon dañuy jël roplaanam Fatou Kiné maa ngi lay nuyu. fay la bu baax soxna Ami Thiam xibaaru biti réew yi des koy dooree ci diwaanu Mali foofa nag ay waxtu rek daal di des ci tukkib nemmeeku bu njiital réew bu togolaise ca Bamako ngir sàkku mujjub ñeent fukk ak juróom benn soldat ivoirien yi ñu tëjoon depuis weeru juillet bi ñu génn ca réewu Mali dossier bi ñu mel lome di ci dox tànku jàmm ginnaaw bi ñu leen tëjee lu tolloog ñaar fukki atu kaso semaine bi ñu génn liñ leen di toppee di attentat ak complot contre gouvernement bu Assimi Goïta ñu wéy di xibaaru biti réew ya ca diwaanu Algérie foofa nag Algérie moo ngi xoolaat taxawaay bi mu am ca réew Russie ginnaaw pression bu réewu Amérique ak européen ginnaaw ay événement yu bari déclaration bi nu mel président Abdul Majid Tebboune daal di sampab laaj ñu ndar keppee xibaaru biti réew yi ci diwaanu Amérique foofa nag géant américain ci wàllu hydrocarbure Chevron xamle ne ne dina commencé waat jéggaani pétrole ci réewu Venezuela ci weer bi ñu nekk lu tolloog 500 000 barils mu nekk yoon bu njëkk ginnaaw ñetti at bu Amérique nekkee embargo ci wàllu pétrole ak réewu Venezuela soxna Ami Thiam li moo fi jotoon ruusee ci xibaaru biti réew yi jaajëfal leen bu baax di leen jox dig daje ci suñu yeneen jotaay xibaar. jërëjëf Fatou Kiné Sow Thiam dig la daje 17h juróomi waxtu ci ngoon ci beneen jotaay ñaar fukki simili ak juróom moom moo bootu ci fukki waxtu ak ñaar mu yemboog fi ñu yëree li gën a fas ci xibaaru tàggat yaram yi. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yegsi nañ ci dañ ci dalal Abdoulaye Diack coach maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay soxna Ami Thiam door xibaaru tàggat yaram yi ak wàllum football national 1 amateur ni ki démb la ñu daal di ndar képp seen juróom-ñetteelu bëccëg bi résultat yi nag nii la tëddee Renaissance bu Dakar moom dafa daanu ci biir dëkkam ci kanamu Gazelle bu Bignona 3-0 Don Bosco bu Tambacounda moom nag dafa daal di match nul ak Kayor Foot ñoom ñaar kenn ku nekk ñaari bal la dugal sa morom Toglu bu Diass moom it ak Avenir ñoom nag dañoo daal di témboo benn la ñu def NGB ñaari tali moom dafa daan ñi di waa Olympique bu Ziguinchor benn bal ci dara ñu fàttali nag ne ci boobu lépp classement ci groupe A bi ñii di waa NGB ñoo fa toog ak lu toll ci ñaar fukki poñ AS Kolda moo nekk ci suufu table bi ci national 2 bi itam niki démb la ñu daal di ndar képp ñoom it seen juróomeelu bëccëg ñii di waa ASFA dañoo daal di témbo ak ñii di waa tout puissant jamono kenn dugalul sa morom dara kii di Moussa Thioban moom moo nekk di tàggat ñii di waa tout puissant jamono ginnaaw bi match bi jeexee
jeexe jokkoo na ak kii di suñu ndaw ca Dakar di Seydina Aline Diop ñu teewlu. démb nag joué nañu match bu difficile. waaw joué nañu match bu métti ñu nag ASFA wax dëgg yàlla mu am équipe bu costaud bu vitesse équipe bu physique wax dëgg fa yàlla ñu joué ak moom benn premier mi-temps boo xam ne bon premier mi-temps bi match bi posé na trop match bu normal mais biñu demee ba deuxième mi-temps bon waa ASFA yi tamit seen équipe bu physique lañu yor ñu sonal ñu trop si seen flanc yi am seen côté yi baax trop ñu sonal ñu trop bon yàlla dimbali ñu nag bon comme ñu ngi doog a dugg ci compétition bi te miine guñ ko à 100% bon démarrage bi nii dina métti ci ñun lool yàlla dimbali ñu bi ñu liiree match bi xam ne lii jëmul kër si lañ bloqué seen flanc yi bloqué seen équipe bi bon après nag ci la équipe bi nag commencé nag di ñoom bi match bi defee 15 minutes ñoom tamit ñu commencé reculer xam ne mënatuñoo dugal ñu commencé reculer malheureusement am nañ fa ñaari occasion yoo xam ne ñu ngi jàkkaarloo camp yi mais bon booyu moom parfois moom da ngay dem ba benn moment dañ lay jaaxal ñu raté ko mais joué nañ match boo xam ne match bu am rythme la bi ma commencé compétition ba léegi maa ngi doog a joué match bu am rythme match boo xam ne équipe bi day football mooy football mu sonal ma trop maa ngi koy doog a joué muy contre ASFA biir Dakar. kooku nekkoon Moussa Thioban di tàggat tout puissant jamono bu Kaolack cosaan bu Passy moom nag dafa daal di daanu ci biir dëkkam ci kanamu AS Cambérène ñaari ball ci dara. avenir bu Mbàkke moom dafa daan ñii di waa Espoir FC ñaari ball ci benn ñu fàttali nag ne Cambérène moom moo nekk ci bopp classement bi am lu toll ci fukki poñ ak ñaar ci suufu tableau bi nag ñii di waa Ngelamu ñoo fa toog jamono bu Kaolack nag moom mi ngi ci fukkeelu place bi ak benn moom ñaari poñ képp la daal di am. football ba tey bi lépp yoon ca bitim réew la ak fukkeel ak juróom-ñeenteelu bëccëg bu Premier League ci Angleterre niki tey lañ koy ndar képp benn match dong nekk match de choc bu am solo bu 20h jotee la war a doon ci diggante ñii di waa Chelsea bu Edouard Mendy ak Kalidou Koulibaly ñooy laale ak ñii di waa Manchester City démb nag Southampton dafa daanu ci kanamu Nottingham Forest benn bal ci dara démb nag ñii di waa Southampton dañoo daanu ci seen biir dëkk ci kanamu Nottingham Forest bu Cheikhou Kouyaté benn bal ci dara Cheikhou Kouyaté nag boobu lépp match moom mujj ca bokk Leeds United nag moom ak ñii di waa West Ham United dañoo témboo ñaar Aston Villa moom itam ak waa Wolverhampton dañoo témboo benn Crystal Palace daanu ci biir dëkkam ci kanamu Tottenham ñeenti bal ci dara. Italie la ñuy jeexalee xibaaru tàggat yaram yi soxna Ami Thiam ak 16e journée bu Serie A ca Italie foofee nag niki démb Salernitana dafa daanu ci biir dëkkam ci kanamu Milan AC ñaari bal ci benn Sassuolo yi tamit dafa daanu ci biir dëkkam ci kanamu Sampdoria de Gênes ñaari bal ci benn Spezia moom ak Atalanta Bergame ñaar lañ def Torino moom ak Hellas Verona kenn ku nekk benn bal la dugal sa morom Cremonese daanu ci biir dëkkam ci kanamu Juventus bu Turin benn bal ci dara Fiorentina ak ñii di AC Monza benn lañ def Inter bu Milan daan ñii di waa Napoli benn bal ci dara Udinese ak Empoli benn la ñu daal di def soxna mi lii moo nekkoon li gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi jokkoo njël a baax. Jafalaay FM li ci yéene kay. li ci yéene kaay yi ak Seydina Ousmane Ndiaye. ahlan wa sahlan wa marhaban bikum gannaaw rapport Cour des comptes gi taxoon a daje société civile bi fële ca place de la nation si di ko dajee nañu ñii di waaye Yewwi Askan bi ñoom itam joxante nañu fa ndaje kañ lay doon ñu ne ëllëg fa la ñu joxante ndaje mbooleen ku réew mi yitteel rek nee nañu mal gouvernance gi njiitu réew mi Macky Sall nekke moo ki ñu ñoom la ñu bëgg ne du jàll nee nañu itam ñu Macky Sall jàpp ñu ay détenu politique ñi muy sànk malaanu kiraayam ak ñi muy sànk ni détenu politique loolee yëpp Macky Sall na ko bàyyi ñu fekkaat leen ci journal Walfadjri ñoom waaye Yewwi Askan mi doon def conférence leader démb nee nañu la ñu joxante ndaje ca place de la nation ngir daaneel gouvernement Macky Sall bi Walfadjri yéene kay nañu Ousmane Sonko ak i gaayam ay dëmbooj ma ca wet ga nee nañu yor nañu arme yoo xamante ni xam nañu ne xil Macky Sall mën nañu ko daaneel ci li mu nekk ñi ko journal L'Indépendance bindee mu di contre croisade goo xamante ni Yewwi Askan bi teg nañu ko tànk ñeel nji ci réew mi muy société civile gi nekk ci réew mi opposition gi nekk ci réew mi alerte yéene kay nañu jëlaat nañu mbedd bi ngir occuper terrain bi ngir mën a xeex ak Macky Sall allintin ci journal bi ne jàpp ñu jàpp Pape Alé Niang mi ci kaso gi bu yàgg ba tey loolee gaañi dañoo bëgg insérer ci journalisme bi loo xamante ni mosuñu ko ci gis moo taxit critique yéene kay nañu vendredi goo xamante ni dana mel ni vendredi Karbala la ñu nar a dund Mimi Touré mi génn ci gouvernement bi ba noppi rapport IGE bi épinglé ko journal L'Observateur am na ki taxaw seetlu li mu ci jàpp moo di corps de contrôle boobee est-ce que du rek dañu ko fay teg ngir Macky Sall di xeex ak ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ak moom te nekkatuñu firnde gi moo di
IGE épinglé na fi Idrissa Seck Khalifa Ababacar Sall ak Mimi Touré mi ci mujj moom soxna Mimi Touré lettre la bind démb di ci ñaawlu lool li ñu ne rapport IGE bi épinglé na ko ci lu toll ci $2 milliards nee na mbir la mu dul jàll dem na banaan ci journal Le Quotidien li ñu ko bindal lépp ay kàcci la bu dee ne dañoo bëgg lu leer mbooleem ko jaar ci kër ga ci Aminata Tall mi ko jiite woon ba ci Idrissa Seck ma fa nekk tey Aminata Touré nee na nañu ko lijjanti ak ñoom li ñu bëgg a def soxna Mimi Touré nee na wala séene kay benn tentative d'intimidation la goo xamante ni dañu ma bëgg a taxal ngir bëgg ma faxas journal bis bi nañu moom Mimi Touré dem na banaan lii mbir la moo xamante ni dañu ko programme bu yàgg laata ñu koy génnee Mimi Touré mi rapport IGE bi épinglé démb ba journal di ko ŋàbbe mu bind lettre am démb ngir fësal position 24 heures yéen a kay nañu nee na moom soxna Mimi Touré technique intimidation gi ñu ko bëgg a liquider technique la boo xamante ne bu yàgg la te xewee li xew tey gannaaw opposition bi joxante rendez-vous ëllëg ci vendredi gi lisi ko yéen a kay nañu société civile bi nee nañu itam dinañu wàccaat ci mbedd mi libération Pape Alé Niang ma ca Kasago nekk ci hôpital ba yaramam xaye di lool la ñuy ñaawlu ak di sàkku ci njiitu réew bi mu bàyyi ko ni mu gën a gaawee Alioune Ndoye ak kii di Barthélémy Dias seen diggante neexul l'info yéen a kay nañu Alioune Ndoye mooy interpellé Barthélémy Dias yorinu Ndakaaru budget bi ñu voté ci diwaanu Ndakaaru koppar gi ni mu toll Alioune Ndoye dem na ba naan Barthélémy Dias noos la gën a jege ci liggéey Ndakaaru ci lii côté ji Alioune Ndoye maire bu Plateau nee na Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru xaaju milliard di 500 millions la jël lépp ngir voyage am yoo xamante ni ci la ñu ko war a organiser budget 59,8 milliards yoo xamante ni ci Ndakaaru la Alioune Ndoye nee na waa enquête yéen a kaay jaaduwul te itam bu sañoon dañu koy wote waat Bougane Gueye Dany ma nga ca wet ga Walfadjri yéen a kaay nañu Bougane Gueye njiital gëm sa bopp moom itam ma ngay attaqué njiitu réew mi wàllum justice yoon ni muy doxee ci réew mi nee na waruñu ko utiliser ngir di faagaagal yenn adversaire politique lu jëm ci Adji Sarr bi ñu koy tuddal ci liste fukki nit ak juróom-benn yi ñu ne séq nañu ko Adji Sarr moom Bougane Gueye njiital gëm sa bopp nee na mook Adji Sarr mësuñu gisee benn yoon compte des médias yi ñu bloqué këram gi nga xam ne saa su nekk yoon ñoo fa di ko luñ bët moom Bougane Gueye nee na Macky Sall dafay jéem ngir daaneel ko waaye mu ngi jéem loo xam ne du ko mës a mën kii di njiitul Macky Sall Soleil national mook Amadou Ba ñoom la xëy fësal ci xët wu njëkk digg yi ñuy digg waa réew mi atum 2023 conseil des ministres gi ci njëkk démb na yëf yi demee Soleil national ni ñu nii la Macky Sall muy ñaqal ay nitam ak di leen poussé ci digg yi ñu jot a digg askan bi ñu wagaat ci mu gaaw jeex la téeméer yéen kay nañu Macky Sall muy pressé Amadou Ba ci juróom-ñett projet yi nga xamante ni Amadou Ba ak i gouvernement simbu nañu ko ci réew mi ñu gaaw ci liggéey bi balaay année bi di gën a sori l'indépendance nañu bu weesoo liggéey bi projet yi nga xamante ni jëmoon na ci social Macky Sall waxati na Amadou Ba mu gën ci dugg Adji Sarr Ousmane Sonko maître Dior Diagne mi ñu ciy tudd le mandat am na ci taxaw seetlu nañu dossier la boo xamante ni bu bari affaire la Dior Diagne mi ñu ne Adji Sarr bi mu porte plainte Ousmane Sonko këram la nekkoon ay fan laata mu fay génne mbir yooyu ndakete dara du ci dëgg jàngalekat ba ñu faatoon ci diwaanu Kaolack ca Ndiafat journal bés bi nañu violence gi ci milieu scolaire bi lu jara taxaw seetlu la enseignant ba ñu faat kii ko faat jamono ji ma nga ca loxoy takk der yi ñu ne déetuwaay syndicat yu séq wàllum jàngale bi décrété nañu ay bisu grève yoo xamante ni amul ab am na benn profu limam lay démb dong am na menace de mort goo xamante ni ci benn élève la jógee ak yaayam taxaw seetlu gi ñuy def ci élèves yi fitnaal seen jàngalekat yi 2022 gi ñu génn téeméer boo jël fukk yi ak ñaari dund nañu fitna yoo xamante ni ci seeni élèves lay jógee Ama Baldé Gris Bordeaux ñu waroon a sëgg bëri juróomi fan ci weeru février sunu làmb nañu combat boobu bu ñu mayewul du am Ama Baldé sëll bu ndaw dafa amee gaañu ba jébbal na waa CNG certificat de médical goo xamante ni ñaar fukki fan ak juróom ci ay fan war na koo toog te du def dara. jërëjëf Seydina Ousmane Ndiaye revue de presse bi yem mbokk yëpp ñu yëkkatee jotaayu xibaar yi sant leen jaajëfal leen yéen tamit mbokk yi faree ci déglu bi cant ak ngërëm ñeewal équipe rédaction bi jàpp ci xibaar yi bu mu mën a yem ba tey rédaction bi leen diggaat daje 15h ñetti waxtu ci digg bëccëg gi di ngeen am beneen jotaay boobu la yoon ci kàllaamay tubaab lay doon ngeen nar ca ànd ak Nafissatou Gueye Dieye man ma diggaat leen daje 17h juróomi waxtu ci ngoon dinaa fi dikk gën ko yaatal ci kàllaamay Kocc Barma Ami Thiam Ndongo moo fare woon ci kàddu gi fegg woon ci ak Amadou Diallo ci wàllu machine dégg-dégg mën a leer Ali Diallo fare woon ci partie digital bi way leen di toppandi sunu ay programme jërë ngeen jëf ci teewlu bi